mbokk yi jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen ànd ak seen rajo Darmanko FM ñi ngi leen di nuyu di leen jaajëfalaat bu baax amaan mbégte ak contentement àndaat ak yéen ci bile jataay ni ñu koy defee altine bu jot ci seen émission bi di jamonoy tey ak li ci réew mi nuyu leen bu baax jaajëfalaat leen ci ànd bi ngeen ànd ak ñun nuyu ñi nga xam ne dañuy bàyyi xel ci Darmanko TV ña ñuy bàyyi xel ci site internet ba yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax a baax waaye ni ñu koy defee saa suñuy door rek jaar kilifa diine kilifa aada kilifa cosaan ñaanal leen sàkk ci ñoom ñaan bu ñu fa jógee dañuy dugg ci biir hôpitaux yi poste de santé yi ba ci biir kër yi di ñaanal ñi fi tëdd tamit sonal leen borom bi daal di fëgg seen bopp ba nu mën a dellu seen i njaboot noonu la ñu ñaan li nekk si maison d'arrêt yàlla nañ fa gént bu ñu fa génne bañ fa duggati ndax duñu taay dox ne gër googee combul kenn li ko war nag mooy tumaak ndog bokk la fay dugal doomu aadama kon yàlla na borom bi leeral seen yoon ba nu dellu seen i njaboot ñi jiitu ci kër dëgg suñu borom yóbbu leen càjjana gën a kawe yow mi nuy bàyyi xel te am ci tiis wala jafe-jafe yàlla na ko boroom lépp ak fépp saafara ci nu mu gën a gaawe yàlla na ku nekk am jàmm yàlla na fépp am jàmm amaan mbégte nag àndaat ak moom ni ñu koy defee altine bu jot soxna maam Kumba madame Fall ci bile jataay ñu bàyyi ko rek mu daal di nuyoo soxna maam Kumba ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Fatou Kiné di nuyu mbokki auditeurs ak auditrices yi nga xamante ne ni ñoo ñuy topp ci Darmanko TV ak Darmanko FM rawatina nag ñi nga xamante ne ni ñoo safoo seen émission jamonoy tey ak li ci réew mi Fatou Kiné Samb di nuyu suñu PDG waaye di nuyu tamit oustaz bi nga xamante ne ni moom la ñu koy àndee. jërëjëf soxna maam Kumba nuyoo bi am na solo ni ñu koy defee nag xam nga ne jamonoy tey ak li ci réew mi saa su nekk dañu indi benn thème rek ngir fas yéene ko waxtaane ak ñi nga xam ne noonu ñoo ñuy bàyyi xel tey nag soxna maam Kumba ñu fas yéene waxtaane mbir moo xamante ne ni yaakaar naa ne duñ koy nemmeeku fu nekk muy fecc kóllëre ak wor tey fecc kóllëre ak wor la ñu fas yéene waxtaane yaakaar naa nag bu ñu nee fecc kóllëre ak wor dañu koy commencé ci biir kër yi ci bërëbu liggéeyukaay yi ci néegu sëy ci àdduna bi yëpp ndax yaakaar naa ne wor ak fecc kóllëre fépp foo dem rek danga ko fay fekk ba ci diggante doom ak yaay foofee wor mën na fa am wala fecc kóllëre mën na fa am tey soxna maam Kumba tem boobu daal lañu fas yéene waxtaane muy fecc kóllëre ak wor muy thème bu am solo waaye tamit nekk loo xamante ne ni lu doy waar nekk loo xamante ne ni mën nañ ne tendance la ci réew mi léegi dafa xew muy fecc kóllëre ak wor mën nañ ne sax amul différence daanaka benn la fecc kóllëre ak wor bi benn la waaye Fatou Kiné Samb léegi loolu bari na ci dëkk bi daanaka dangay dégg sax ñu naan diw de du am xaritu daaw li ko waral mooy moom mooy ware wala dañ koy wor ku mu àndal ren bu déwénee nga gis mu àndalaat ak keneen wala ñi nga xamante ne ni nañu meloon ba ñuy nekk xale daan fawandoo màggandoo liggéeyandoo ba kenn si ñoom daal di tekki xamatu leen daal di leen di dépassé fi mu toll nii dëkk bi daal doy na waar Fatou Kiné Samb. ni nga ko waxee maam Kumba noonu rek la demee fecc kóllëre ak wor yaakaar nañ ne benn lañu waaye ngir gën koo mën a faram-fàcce rek ñoo tax ñu indi ñaar yooyu ku ci nekk daal di ci gis sa bopp maam Kumba ni nga ko waxee parfois ñu ne nit du am xaritub daaw parce que ku mu àndal mu wor ko wala moom ci jëmmam mu daal di koy wor ñu gis ne nit dina wor aw askanam maam Kumba dañuy commencer foofu parce que ci ñi nga xamante ne ni ñoo nekk ci kaw réew mi ñu jiite réew mi tey bu fekkee ne aw askan dañoo boole fal la wala ñu dénk la loo xamante ne ni du sa yëf waaye yëfi réew mi la maam Kumba nga jël alal jooju di ca def naka su dul noonu yaakaar naa ne war nga saw askan loolu mën nañ ko jàppe war beneen bi nit dina wor ay waajuram ndax lu toll ne bu la sa baay juree fam la war a jure maam Kumba wala sa yaay ñu jël la wutal la tur boo xamante ne ni tur bu baax la ñu lay gis ci yenn yi ndax tey bu ñu demee ba am Muhammad wala am maam Xaadim wala am maam Alaaji Malik ñu leen di woo ñuy nekk ci ay baar wala ay milliers yoo xamante ne ni ku leen fa fekk tur boobu maam Kumba dama naan war nan waajur yi nga xamante ne ni ñoom ñoo leen sàkkuloon tur bu baax boobu parce que ni ñu koy waxee chaque jour rek nit ku nekk dangaa war a xool fi nga bokk xool li nga doon xool ki nga doon tamit ndax bu ñu la jëlee tudde la tur bu baax yaakaar naa ne maam Kumba waruñu la fekk ci daray ñàkk fayda rawatina ci milieu boo xamante ne nii lu bon la ni nga ko waxee lu bon ndax loolu boo ko defee rek maam Kumba dama naa war nga say waajur kon doom tamit dina war waajuram soxna maam Kumba. noonu la demee doom dina war waajuram waaye
waaye tamit waajur dina wor doomam Kiné ndax des fois dangay gis ñoo xamante ne ni dañuy nekk ak seen doom yar ko fañ ko war a yaree mu màgg mais dañ naan maa la jur maay sa kilifa lu ma wax loolu ngay am ba ci mariage forcé yi loolu war mun ko weesu ndax tey da ngay gis xale boo xamante ne nii day bëggante kenn nga ñëw gis fee benn waay amaana xëpp na la alal joo xamante ne nii yow xamatoo nooy def ba mucc ci wala yaakaar nga ci moom dara nga forcé sa doom ne ko dangay séyal ak moom non seulement yàq nga àddunaam mais war nga ko waaye tamit jigéen ba tey it dina waraat ki nga xamante ne ni moom la nekkal ndax man Kiné gis naa koo xamante ne nii war naa benn war boo xamante ne nii man affaire boobu ba tey daf ma def kaa ndax xale bu jigéen bi day génn nag benn waay ñu bëggante ba waay ji dem ñaani ko bi mu demee ñaani ko dañ ne ko demal nga toog déglu ñu dinañ la woo maanaam jàppal la bés mais ci biir jàpp bés boobu dafa yëgaat ne xale bi may nañ ko keneen koo xamante ne nii dañ jàpp ne borom alal la loolu tamit ci lu mbokk ci war la bokk te dañ ne war moo ko fecc kóllëre ñoo yem ku ko def ren ba déwén boo ko gisee dañ la koo jiiñ waaye du yow. maam Coumba ni nga ko waxee moo tax ñu ne tey thème bi ñu laal dina bari aspect yoo xam ne dinañ fa tibb ndax ni nga ko waxee bu ñu ko waxee rek nit ñi seen xel dafay dem ci diggante góor ak jigéen ni mu amee ci diggante góor ak jigéen nag noonu la amee ci fépp maam Coumba ndax ni nga ko waxee noonu góor ak jigéen dinañ nekk ñoom ñaar di bëggante ba des lu dul sëy comme ni nga ko waxee noonu kenn ki daal di war moroomam li koy waral nag mooy parfois alal dina tax parfois biir génn ba maam Coumba dama naan mbëggeel mënoon na fa bañ a am mais naxante moo fa amoon te bu naxante amee rek war ñëw na ndax dangay gis xale jigéen ñi ni ñu koy waxee damaa nekk ak moom waaye bëgguma ko xam nga ne ki nga bëggul nag maam Coumba di nekk ak moom yàpp naa ne yaa nga koy wor te li ñu naan wor bu ñëwee rek gore amatu fa ndax nit ki nga xamante ne ni dafa gore dëgg maam Coumba du wor du fecci kóllëre ndax nit bu fekkee ne yaa ngi ànd ak moom di lekk ca xaalisam lu mu am bokk ko ak yow te nga koy nax loolu ak wóor mënu koo wees te bu boobaa dama naan yow waroo nit ka sax mais sa bopp nga war ndax nit dina toll foo xamante ne ni maam Coumba yow sa bopp ngay war parce que bu fekkee ne yaa ngi wax loo xamante ne ni du dëgg ci yow yaa ngi nax nit de waaye yaa ngi war sa bopp tamit te ni ma ko waxee woon rek nit ku ci nekk rek fi nga bokk boo ko xalaatee xool ko war naa mën a am yoo xamante ne ni danga koy jomba def maam Coumba beneen bi mooy ba ci bërëbu liggéeyukaay yi maam Coumba mi ngi toj ak fecc kóllëre gi maam Coumba dangay nekk ak nit mu taxawal bu dee société lañ ko mën a tuddee entreprise wala bu fekkee day jaay wala dara mu nekk ca amu ca dara wala ma ngay doog a door yow nga nekk ca maam Coumba di ca jàpp ak sa doole di ca jàpp ak sa xel di ca jàpp ak sa alal ba mu dem ba nekk loo xamante ne nii lu rëy lay doon maam Coumba nga daal di jékki-jékki comme mën nga rek ni ñu koy waxee nga daal di seeti keneen kan la doon jàppale démb danga koy daal di jël suufeel ko maam Coumba doo ko teg place dootoo def tàgg ko dootoo def yëgal ko maanaam moom daal day mel ne koo xamante ne nii kuy toog di seetaan la te loolu yaakaar naa ne ni nga ko waxee ndax ku wor ren ba déwén mu jigle rek dañ la koo jiiñ waaye du yow ndax nit ni nga ko waxee dangay am xaritub daaw ndax yow nit ki nga xamante ne ba dara dul dara moom nga doon gis li ñu naan ki la jàpp ba daanu woo boo geesoo war nga ne ko jërëjëf maam Coumba dafa nekk waxi dëgg ndax yow yaa ngi nekk ci dara di sa tëstësi kenn fekku la ca tey bu fekkee diggante maam Coumba ak Kiné maam Coumba ngi taxawal dara mënu ca dara Kiné ñëw di ca jàpp ak dooleem ak xalaatam mu jékki-jékki maam Coumba dem partout dans le monde ñu di ko dégg mu dem ba fàtte Kiné dafay dem wutiwaat ay xarit yu bees wuti ay mbàkk yu bees maam Coumba ba tax na wor bi daal ni ma la ko waxee fépp la ñuy laal mais rawatina bërëbu liggéeyukaay maam Coumba mu ngi toj ak ay wor bërëbu liggéeyukaay moom Kiné loo ci wax rek am na loo bàyyi moo xam ci wor moo xam ci leneen ak leneen loo xamante ne ni mi ngi ci biir mais bu ñu jëlee tey cadre wor da ciy gën a tee bareeti dangay gis koo xamante ne nii dangay ñëw comme ni nga ko waxee waxuma laa ne comme ça ngeen jugandoo de mais dangay ñëw ko wax ne dana la ma ne liggéey bi nii lay demee
su ma sañoon nag nga jàpp ci ba mu taxaw comme ça ñu xool mais gis nga du nangoo mës a xool nu ñuy def wala du nangoo mës a nangu ne affaire bi am na ay revenu loolu tamit ci lu mbokk ci wor bu fekkee ne dangaa gaaw a gis sa bopp wala dangaa bëri histoire ba mel ni maam Kumba doo ko fa xaar te foo dem danga naan diw damaa war te noonu la demee war lay doon ndaxte ki nga xamante ne nii bi ngay door danga ñëwoon doon ko jàppale ngeen jugandoo dramandoo defandoo lépp ba sa entreprise taxaw au lieu nga ñëw xool noo gën a mën a seddalee xolam mais dangay wëlbati ko di jaar ci ay tànkam di ko gor du xool noo ko faagaagale wala di ko xor ñooñal te gis nga li gën a bon mooy ki nga xamante ne nii danga ne man duma ko dàq mais naa ko xor ñooñal ba mu gedd danga koy pousser di ko pousser ba mu abandonné daal di mujjee nag bàyyee la ko loolu tamit ci war la bokk waaye tamit ki ne ma gis naa koo xamante ne nii ba tey ndax Sénégal la ñu nekk wax dëgg yàlla nit moom mën nga koo tere lenn ba mu des xool ak nettali la mu gis day génn ak xale bu góor bi moom tamit lu la ko xale bu góor bi defal daal mu jëndal ko yére téléphone lépp mu jëndal ko di ko gëmloo ne ko da koo bëgg alors que ne mi ngi ngoro wante ci suuf keneen ba xale bu góor bi xëy rek dégg ñu ne takk nañ ko moom it loolu la ci am loolu tamit ci lu mu bokk ci war la bokk tamit. waaw maam Kumba loolu gis nañ ne bari na ci réew mi fi mu toll nii ni ma la ko waxee rek war moom bu xasee ñëw rek xale yu jigéen ñi dañuy war sànq damay def reportage ba ci yàgg may wax ak benn xale bu góor mu ne ma demal seeti jigéen ñi ndax jigéen ñi en général ñooy war te maam Kumba loolu man damay taxaw bañ ndax gis nga nii jigéen di wore noonu la góor di ware ndax am na ku ma doon waxtaanal koo xam ne dafa war a takk jabar maam Kumba loolu ay wor la te wallaay boobu fekk na ma ñu programmer émission bi ba pare mais nee na moom ki muy takk mu may expliquer ne moom xale bu góor bi dafa war a takk jabar mais ki muy takk bugg ko moom leer na ko ne bugg ko maam Kumba nit koo xam ne buggoo ko pour man ku góor ki moo buggul ku jigéen ki ma nga koy lool ëllëg ndax li ñu naan sëy dafa yàgg te mbëggeel bu fa amul rek sëy ba du yàgg kon xam nga ne ka muy jël di ko takk te bëgg ko ma nga koy lor ndax nee na moom keneen kam njëkkoon di génnal moom la bëgg mais dañoo bàyyante ay 1 mois la ñu am 1 mois lañ bàyyante mu xamanteeg ndaw see diggante bi mu bëgg ko fee takk xam nga loolu tamit maam Kumba mënul weesu ak wor mi ngi noonu mais su ma desee ci bërëbu liggéeyukaay yi ñu nekkoon ba tey maam Kumba ni ñu ko waxee ci ki nga xamante ne nii danga koy jàppale ba dara du dara mu wëlbatiku war la maam Kumba noonu la nit di jàppalee nit pour mu taxawal dara maanaam nga nekk ci bërëb yow mënoo ca dara ku nekk xam na ne mënoo ca dara mais ka nga séqal liggéey ba moom bëgg laa jàppale moo tax xañ na muy def ak yenn yi wala mu lay dénk lenn li mais leer na la yow lim la dénk mënoo koo doxal mais xañ na ak cofeel li ma ko waxee ci yow ndax parfois nit bëgg a jàppale nit ba tax na da koy xëcc ci métier boo xamante nii sax leer na ko ne lii mu koy def loo mënu ko wala bu fekkee ne mën na ko tamit moom amalu ko ca benn avantage mais bëgg koo jàppale rek day tax mu jàppale ko mais dangay dem ba kooku maam Kumba dafay dem ba am fi boppam moom dalay au lieu que mu wax la merci beaucoup wala dara de mais dangay jékki-jékki dégg ko ci leneen maam Kumba mu nekk mbir moo xamante ni parce que gis nga li ñu naan réeroo amul maam Kumba ñàkk waxtaan moo am te nit ku nekk dangaa war a wéet gore wéetali ko gore yow bu fekkee ne yaa ngi nekk comme exemple comme ci rajo la ñu nekk di wax nañu wax bu fekkee ne yow danga nekk ci benn rajo mënoo ñu di la jàppale tey ba nga dem ba mën a toog def émission bu normal nga jékki-jékki dem ci beneen rajo maam Kumba bañuñu loolu bañuñu nit mën dara de dem ci beneen rajo parce que gis nañ ko ndax jamono moo toll foo xamante ne nit ku nekk rek foo nekkee fenn ba gisatoo ca sa bopp bu la neexee mën ngaa dem feneen mais li ma naan lu nekk rek nay rafet ndax nettali ba ëllëg mais maam Kumba bu fekkee ne dañoo toog maam Kumba ñu di ko dégg Darmanko mu am ak waa Darmanko yépp jàmm ak salaam séq ak ñoom jàmm ak salaam maam Kumba buy dem beneen rajo na toog waxtaane ko kilifa ak borom rajo bi ne ko man kat même bu ko santul wala gërëmu ko sax wala du tàggu mais yëgal lay doon te pour man dama naan ki la teete ba dara dul dara war nga koo mën a jox benn cër boo xam ne loo bëgg a def rek di nga ci ñëw diisoo ak moom man kat waa tel rajo wala télé dañ ma contacter bëgg naa faa dem liggéey ak ñoom
maam Kumba loolu yàqul dara. bu ëllëgee moom fu mu mën di toog rek dina ne ah maam Kumba kat ba muy dem yëgal na ma. mais parfois gis nañ ko fi ndax ñun ay nitu média lañ dangay jékki-jékki rek taal sa rajo dégg nit muy wax feneen te yow doo xam lan moo ko fa yóbbu te nga ne kooku moom moo la même bu la jàngalu sax mais dafa participer ci sa carrière soxna maam Kumba loolu tamit nekk mbir moo xamante ne boole bu doonoon dañuy dem sax di noppi mais dangay gis ñoo xamante ne ni dañuy dem ba pare boole di wax di yàq sa der moo comme par exemple tonton Mansour jël na ma di ma liggéeyloo lu nekk si man amaana même bu ci deful lépp it am na lu mu ci def loolu au lieu ma sante ko damay dem moom tonton bi de lu ma daan fay moom daaw ma fay sama xaalis naka nii naka naa kii yàq fa deru tonton Mansour ba nga xamante ne ni ku ko gis danaan tey bu tonton Mansour romboon ki ne daan moom di xool ko ku ko gis nag yaakaar ne dafa baax te fekk ne day sonal ay employé alors que demeewul noonu ki ne affaire wor ci bërëbu liggéeyukaay yi li ci nekk yëpp buñ ko doon wax du jeex. mu ngi noonu nga nekk ci ba tey dañuy des ci bërëbu liggéeyukaay yi maam Kumba bu fekkee ne danga nekk ci benn atelier di fa liggéey yow ñu wóolu la teg la fa tamit maam Kumba bu nit ko génnee nga jël alalam wala bu fekkee lu muy jaay la nga sàcc ca dem maam Kumba loolu tamit dama naan yaa ngi wor ka ngay nekkal te yaa ngi def loo xamante ne nii yàlla bëgg ko yónnent bi bëgg ko ndax ku nekk xam na ne moom sàcc baaxul xam naa ne dañ ko cee njàmmaas nii rek mais dinañ ci ñëw beneen yoon mais nit daal bu la wóoloo pour man ki la wóolu ba dénk la alalam dénk la teraangaam maam Kumba danga ko war a sàmmal ak noo ko war a sàmmale am na ñoo xamante ne ni maam Kumba tamit dañuy war seenub juddu ndax ni ñuy war a seenub juddu tey dañu koy gis loolu boobu tamit beneen thème la mais xam naa comme ci wor la ñuy waxtaane rek ndax dangay gis soo xamante ne nii dafay ñëw doon ñeeño wala mu doon tëgg ñu baal ma xeebuñu kenn mais tey mu bëgg a ñëw takk am Ngoone Njaay bu dikkee buñ ko laajee lu mu doon dafay bu fekkee ne xam na ne waajuru Ngoone Njaay mais mu bëgg a takk du may tëgg doomam wala du ko may ñeeño maam Kumba danaan ko géer laa te bu boobaa soxna maam Kumba day daal di war ab juddoom te man pour man ab juddu kenn waru koo mën a wor kon daal nit ñi yaakaar naa wor mooy maam Kumba ñàkk a wax dëgg ndax boo waxul dëgg rek daal di ngay indi ay wor te nag war base bi mooy xeeb sa bopp ndax bu ñu jëlee ci juddu boobu nga wax xeeb sa bopp la mais ak lu mu mënti doon situation bu mu mënti doon nga war foofu rek xeeb sa bopp la ndax tey ki ne bu fekkee damay ànd ak yow ba ñuy xale ñun màggandoo defandoo lépp tey man su ma demee ba nga xamante ne ni yàlla ubbil na ma xéewal ma dem xool fa high class ba nekk ñi nga xamante ne ni ñooy diryanke ya di waxane ñu dèjà man xeeb naa sama bopp ndax fa ma jógee woon tey la fa am ba ma amee damaa waroon a delluwaat fa ma jógee woon mais defuma ko damaa xeeb sama bopp xeeb sama askan moo tax may yóotu ji loo xamante ne ni juddoo ma ja ñooñu tamit dañuy bañ seen bopp war daal ki ne ku ko def ak ku ko deful ñu ko def dañ leen di wax nañu fexe ba buñ ca jéem a dem ndaxte yàlla nag kaay jikko yàlla mooy xool nit ka neex mu teg ko jikko ji ka neex mais ñi nga xamante ne ni yàlla dafa def ñu yor jikkoy warkat leen rek lañ leen mën a ñaan yàlla soppi leen waaye am na ci ñoo xam ne maam Kumba ñaan sax taxul ñu soppeeku ndax wor tamit ba tey ak ki ñaan ak xaw nañoo laale tuuti maam Kumba ndax ni ma la ko waxee dangay nekk ak nit di ko jàppale te moom du xam ne yaa ngi koy jàppale day gis loo xamante ni day lu baax la lu war a ñëw ci yow de maam Kumba mais nu mu ko mën a fanqe dina ko def ba yow lu baax loolu doo ca joti am ñoo xam ne tamit ba ci dañuy wor seenum réew ndax maam Kumba tey bu fekkee ne dangaa juddoo Sénégal gii màgge Sénégal fekk fi baax fekk la fi nga jànge Sénégal ba am say diplôme maam Kumba dem bitim réew toog fa lànk ne dootoo ñibbee seeti maam Kumba ñu wax nga takk fa jabari tubaab am fa doomi tubaab dangay daal di fàtte famille bi nga xamante ne ni moom nga bàyyi fii du ma ne war nga sa famille de mais dangaa war sam réew maam Kumba ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw ñoom tamit nañu xam ne lu nu mën di am nit mënut am loo weesu fa mu juddoo ak fa mu cosaanoo loolu tamit dañ koy gën a ñaaxee ñi nga xamante ne ni dañoo génn tukki maam Kumba ñu gën a fàttaliku fi ñu bokk ndax loolu ku ko def rek yaakaar naa ne war nga réew mi nga xamante ne ni fi nga cosaanoo maam Kumba war nga réew mi fi nga cosaanoo war nga sa bopp ndax nit day def dara ki ne te xamul ne moom li muy def
boppam la koy def. gis nga fii kenn deful kenn lenn. lu waaye def sa bopp tey boo liñ naan ñu jéggal ma si kàddu bi boo jaaxaanoon di tuur ndox koy tooyal sa bopp ngay tooyal di. tey bu fekkee dangaa wor ànd ak mbokki jàmbur. bés dana ñëw. danga bëgg a delluwaat ci say mbokk mu tëla ndax ku xamul fa nga jógee dañ naan dellu ci say mbokk. fa nga jëm dangay dellu ci say mbokk mais dellu googu noonu dana ñëw mu trop tard. dellu daal di wees te dootoo xamante foo jëm bu boobaa nag lépp lu la mën a dal danga koy wéetoo. war moo baaxul Kiné nit dafa war a diñ ci boppam dara waru koo mën a yóbbu. ba muy war tey yow woykat bi dane fulla mooy tukki waaye jom mooy ñibbisi. gis nga tey bu fekkee danga ne dangaa tukki ji. di uti loo am boo demee foofa dara warta mën a fëkk sa bët ba nga war a wor réew bi nga xamante ne ni moom nga jóge muy Sénégal. mais Kiné da ngay gis ñoo xamante ne nii dañ naan man produit Sénégal du ma ko utiliser. wallaay di tiitaroo. produit français produit li France la jóge man su ma gisee kuy wax loolu di jaay. surtout nag naan marchandise bi fa diw la jóge wala fee la jóge dama naan nit ki dafa xeeb boppam. te xeeb boppam mënut a weesu nga war a am dara te dalay wóor yow li ngay utiliser sa dëkk bi muy local. moo gën foofu la ngay kii mais xeeb nga sa bopp ba pare xeeb sa réew. gis nga wor mooy xeeb li ma wax rek mooy xeeb sa bopp. xeeb fa nga jógee tey lépp lu France am. wala beneen réew di ko tiitaroo yow Sénégal gi gëmal sa bopp. di ko tiitaroo tamit xamante ne ni yow dangaa am sa culture. boo xamante ne ni moo nekk Sénégal mais tey bu fekkee dangaa bàyyi say waajur fii. nga dem dangay wax naan man de dëkk ba nañuy déggante si jàmm rek. am na ñoo xam ne sa maam ko ba déggante boobu du leen ci fekk. waaw man am na ku ma gis koo xam ne dane moom dafa takk jabar. moom mi ngi Italie mais jabar yi ñu ko takkee fii. yàggu tax nga foofu pour nga yóbbu fa il faut nga am certificat médical certificat de mariage. moom nag nee na moom day wut nu muy lijjantee pour am certificat de mariage pour bañ a ñëw Sénégal ndax jabar ji la bëgg mu fekk ndax Sénégal moom pare na ci. te Sénégal def ko li mu doon. léegi nag moom nee na moom day obligé bu munta am loolu ndax certificat de mariage il faut nga teew sa kii teew. te moom daal mënta teew Sénégal mu ne moom dafa nar a obligé dama déglu de obligé ñëw Sénégal. am ak moom jabar ji papier yi pour delluwaat kooku bu delluwaatee Kiné dootu tegati tànkam fii. mooy war na réewam. war na ay waajuram ma ko yóbbu woon. ba pare yaayam xoolal doom nu mu neexee si yaay. nga trahir sa yaay dem. moo tax ma ne la waajur dina war doomam waaye doom tamit dina war waajuram ndax maam Kumba kooku boo demee tey ba muy dem yaayam sonn na ca coono boo xam ne wala papaam wala ñàkkul kenn koo xam ne ci ay fameem mi ngi noonu ñàkkul kenn koo xam ne ci ay fameem rek def nga ca sa dërëm wala def nga sa ñaar dërëm ngir bëggoon mu tekki ëllëg tey mu dem ba tekki fàtte am réewam kon war na ay fameem maam Kumba niñ ko waxee waaye beneen war bi mooy ci diggante jëkkër yeeg jabar yi maam Kumba ndax gis nga bu la yàlla séddee nga nekk ci néegu sëy di sëy maam Kumba yaakaar naa ne lu ngeen di waxante rek war naa doon dëgg waaye gis nañ ko ci couple yi tamit maam Kumba wori mi ngi koy bëgg a tas ndax dangay nekk ak sa ni ma koy waxee góor ñi maam Kumba parfois ñu tàggul la séminaire wala ñu tàggul la réunion maam Kumba fekk ne ñi ngi ci seen coro yi di def naka su dul noonu te loolu yaakaar naa li ma wax sànq ne ñàkk a wax dëgg maam Kumba rek ak wor la te yow fekk moom ma nga tëdd di nelaw war a ma ngi lay topp tool say xale yow nga dem ca ñeneen di def loo xamante ne naka su dul noonu niñ ko gisee ci góor ñi nag maam Kumba ñu baal ma noonu lañ ko gisee ci jigéen ñi parce que jigéen ñi li tax ma ne la parfois ñu war seen borom kër yi da ngay gis koo xamante ne ni dafa war a dem ngénte wala mu war a dem ceen maam Kumba mu leer ko ne bu tàggoo jëkkëram lii du ko bàyyi dana ko jaral rey nit ne day dem dëj wala mu wax loo xamante ne nii naka su dul noonu la pour mëgg a xool nu mu def rek maam Kumba ba dem ca xew moomu te yaakaar naa loolu tamit war la kon diggante couple it ñoom tamit maam Kumba ñi ngi fay nemmeeku li nga xam ne moom la ñuy waxtaane muy wor ak fecc ko la wor ci diggante couple yi weesu wu tey Kiné ni nga ko waxee rek tey benn Ibrahima ñëw fekk jabaram mu toog mu ne ko dama am benn séminaire jabaram jaa ngi sacrifié wu à chaque instant ci ay njabootam bëggul buy dellu si fekk dara loo xamante ne lu ko naqari la ci njabootam yow nga demee ci hôtel bee ne da ngaa tëdd wala nga dem ci sa benn kër coro
toog fa nag diggal la yaabe kii xamoo lu muy dund loolu rek war la bàyyi ko xamoo lu muy dund xamoo nu mu nekk te yor doom ak nu mu mettee yor famille nu mu mettee nga jël lépp mu nekk ci ay responsabilité yow nga dem tëdd fee loolu war la waaye tamit danga ne jabar yi tàggu seen jëkkër dem xew am na si ñoo xamante ne ni kinne dañuy tëdd ni seen jëkkër di leen di waree doon dem di leen di waree di dem si seeni coro noonu la ñuy waree seen jëkkër yi di dem di seeti seeni far kinne Sénégal gii xanaa danga naan teguma ci sama bët mais loo ne amul danga koo gisul man damay toogal nit buy wax damay kaata sama bopp dama naan man kii est-ce que man la dama naan lii est-ce que am na Sénégal barki Serigne Touba dangay gis koo xamante ne buñ ne laa diw de dafa am jëkkër nekk ci lii doo ko gëm te danga koy gis mu nekk koo xamante ne nii dafa innocent danga naan kii xamul dara baax julli waxtu du ko romb dara du ko def fekk ne moom ma ngay njaaloo loolu la na du war jëkkëram fu mu toll yaakaar ne jabaram moo fi gën te moom bu duggee di tëj réew mi nekk ab miikar boo xamante ne nii la yàlla xam doy na loolu tamit war la dem tàggoo war a dem ngeen te tàggoo dëj moo gën a tuuti ci li suñu mbokk jigéen ñi def ki maam Coumba ni nga ko waxee noonu la xam naa bu ci nekk rek li ñuy waxtaane ni bu ci nekk rek tem la mais comme tey dañoo indi wor rek moo tax ñu xuusaale foofu yëpp mais maam Coumba loolu nga wax am na solo te dinañ ci gën a yaatal dinañ ci gën a ñëw ci ñu mu gën a yaatoo jigéen ji am jëkkër ba pare di am faat ni ñu koy waxee loolu rek tem la waaye tamit maam Coumba dama naan am na sànq dafa am ku doon expliquer benn histoire nee na moom bi muy ñëw ci kër gi diggante aaw ak ñaareel la yu yëpp ay tem la nag mais ci cadre wor la rek moo tax ñu ñàmbasaale ko ci mais bu ci nekk rek mën nga tem déglu ma bu baax nag nee na moom bi muy ñëw ci kër gi ñaareel bi muy sëy ci kër gi moom moo daan jëli yóbbante ñëw di jox aawoom ñaareel bi moo daan jëli yóbbante ñëw di ko jox aawo bi tey ñu dem ba xam naa jëkkëram liggéeyam demeetul noonu moom mu soxla benn 5000 francs moom ñaareel mu soxla benn 5000 francs mais comme jëkkëram yoru ko mu àbb ko aawo bi pour jox ko ñaareel bi mais ñaareel bi nee na bu mu ko jaarale ci aawo bi te aawo bi moo koy abal 5000 francs bi mu war a jox ñaareel bi mu jël 5000 bi di bañ coow jël 5000 bi jaalale ko ca seen njëkke pour mu jox ko ñaareel bi aawo bi tamit xam nga liñ naan jigéen lu la ëppalee wax la ko neeneen bi mu toogee ci añukaay bi mu daan ne góor ñii da jaruñu lenn ndax ku la ci daan jox dina dem ba mën a tut xam nga jigéen nag waxam ju sew rek mu koy histoire maam Coumba ba ñaareel ba ñaan na ci baat dem ñibbi li ma lay wax luñ ma wax léegi la te mën naa wax kër ga dana woon jëkkër ji bu ko kee yëg mais comme da koy pour man tamit jëkkër ji def na foofu faute maam Coumba ndax ba mu koy àbb 5000 mënoon naa bañ a xam 5000 ba fu mu jëm mais jëkkër ji tamit war gi fi mu jógee mooy jëkkër ji daa wóolu aawo bi moom laa la wax moo tax ma ne la foofu tamit am na wor mais feneen fi tamit mooy maam Coumba man dama ne ñaareel bi est-ce que moom gore na est-ce que fàttaliku na dem ndax bu fàttalikoo ba mu daan jëli ay yóbbante ñu koy jaarale ci loxoom mu ñëw di ko jox ab aawoom te aaw ba njëkk ca kër ga toog fa sonn fa mu ñëw di ko jox yóbbante tey bu ko ñaareel bu aaw ba jëlee ab 5000 francs di ko jox te jaarale ko direct lu mu ko wax rek maam Coumba waroon na ko faa mën a xaar foofu tamit ak goree di la pour man dama naan foofu war na fi ndax bu gore woon rek bu doonoon nit bu amee lu muy soxla du jëkkëram sax mën na ko bañ a yëg mën na dem ba si aawo bi wax ko li mu koy wax comme que moom da daan jëli xaalis doon ko yóot aawo bi te aawo bi musul kaas kon kooku xanaa amul problème boo xamante ne ni war nga ko mën a jox mais jikkoy jigéen rek ngi noonu daal maam Coumba mel ne ni ma la ko waxe woon ne la fu nekk dañ fay laal rek bu ñu ñëwee ci suñu politiciens yi maam Coumba wor bi foofu la gën a wullee ñaay ndax tey da ngay gis maam Coumba ànd ak benn Serigne Saliou ne Serigne Saliou mooy leaderam pour ñu bañ a tooñ kenn rek ànd ak Serigne Saliou mu jaral ko xeex jaral ko xuloo jaral ko lu nekk maam Coumba mais dañuy dem ba benn moment bu fekkee amatul la mu daan am ci Serigne Saliou rek day daal di dem day dem seeti beneen leader boo xam ne mën na dem ci ku mel ne Baye Fallou bu demee di waxal di fa waxal Serigne Saliou loo xam ne dara du ci dëgg maam Coumba loolu tamit dama naan ak wor la te moo gën a bari fii
kii ndax léegi gis nañ ne nit ñi niñ ko waxee waaye lu ci mën di am rek yaakaar naa fi mu toll nii faar moom mi ngi xaw a rey nit ñi ndax gis nga da ngay gis nit ñëw wax lii suba maam Kumba nga gis ko mu ànd ak kee loolu tamit yaakaar naa ne ak wor mënu koo weesu. politiciens yi nga tudd ñoom rek mën nañ émission ndax li tax may ree sama xel daa dem ci benn ku xelam neexul woon dañ ko doon lépp ñu ne accident bi mu amee nee na mu ne fii daal xaw ma nombre de blessés waaye am na bi ma leen di waaye ñoom suul naa leen bi ma leen di suul sax am nañu ma doon wax naan deewuñu mais gëwma leen ndax waxi politicien la xam nga ku dem ba nit ku xelam neexut ñuy nettali ne moo wax lool ñooñu moom dama leen a simmi sàpp ki ne lu ñu wax seen askan suba ba ngoon jot liñ naan politicien ak ñi koy jàppale mooy oto bu ñuy puus gis nga oto ba ña lay puus duñ ci mës a dugg heure bu ñu tàkkee dañuy dem ñooñu moom. man de loolu damaa jaaxal maam Kumba wor gi foofu la gën a méttee da ngay gis ci télé bi ñu tagg nit wala ñu xarab nit wax ko loo xamante ne danga naan ñaar ñii duñu mus a bokk parti politique. barki Demba Ndiaye rek. koo xamante ne nii ñenn ci suñuy politiciens fii Diourbel. interpellé naa ay ñu muy àndal. pour bëgg financement kooku wala liggéey xam nga lan la ma nit ki wax. il faut nga jàppale ko pour mu mën laa utal financement wala mu utal liggéey ki ne tey ki nga xam ne dañ koo jiiñ dénk alalu askan bi. ne ko financement bi del financé amul Jean amul Paul amul kii ngay beddi say kii est-ce que loolu du war sa askan yow tamit nag. te xaalis bi nga xamante ne nii ñun moom lañ koy jox ñun ñoo ko moom tey bu ciy xool naan ki ne laay jox ndax ki ne moo may faral du ma jox maam Kumba ndax maam Kumba politigul loolu ci lu mu bokk. nga war saw askan. ci lor saw askan la bokk waaye tamit war sa askan la ba pare war ki nga xamante ne ni moo la jox ndombal tànkam li man ki ne man lii maa ko dund man. yow yaay dund lu nekk waaye ni ma la ko waxee lépp xajul ci benn émission te damay bañ ñu xaabaabal ndax yow xam naa ne bu ñu xaabaabalee di nga wax toj te man bëgguma am ak benn problème ak benn politicien mais ñoom tamit nañuy xoolaat seen biir beneen li ma ci ñàmbaas rek mooy maam Kumba bërki démb fii ci Diourbel bi ñuy amal inauguration tali yi maam Kumba man gis naa ci koo xam ne damaa dem ba sama kër toog di wax ba xam moom la wala du moom parce que dafa am ki doon wax autorité la ci dëkk bi mën nañoo wax turam mais nag duñu wax autorité la boo xamante ne nii ku foor la ci dëkk bi di wax ñu di ko yuuxaloo te moom ma jiite yuuxaloo la maam Kumba moom doon yuuxu man fekk naa ba tàyyi mu defal ko lu ne te ca moom la nekkoon mais li ma naan la politiciens yi dañoo xaw a doy waar daal jóge na ca moom dem ca keneen mais yaakaar naa ne boo jógee ci keneen dem ci keneen mi maam Kumba war naa mën a rafet mais xoolal moom mu jàkkaarloo ak moom maam Kumba dem séq ak moom teraanga bu nekk di ko yuuxu loolu mënta paase ak war maam Kumba nañu gën a xamaat ne ñoom ñi fi nekk yàllaa leen fi teg waaye nag askan wi ci boppam ñoo leen fi teg ñuy waxante ak ñoom dëkk mi ngi noonu bu ñu war askan wi kon daal yaakaar naa ne war ni ma la ko waxee rek mën nañ ci wax fii ba suba te du jeex ndax ku ci nekk ñun ñi ku ci nekk mus nga ko dund ñi ñuy déglu ku ci nekk mus nga koo dund ndax maam Kumba war moo nekk loo xamante ne nii képp ku judd rek man dama naan mus nañ laa wor kon nag moo waraloon tey lii leen wala nga wore mi ngi noonu buñ la warul rek nga daal di wore ndax ni ma koy waxee nit dañ koy wor wala mu daal di wore rek kon tey loolu waraloon tey ñu indi woon thème bi fecc kóllëre wala wor ma bàyyi la rek sa kàddu gu mujj nga daal di tàggoowaale ñu doog a ñëw ci reportage bi. sama kàddu gu mujj ci émission bi mooy damay sant comme ni ma ko commencé woon di gërëm auditeur ak auditrices yi nga xamante ne ni ñoo ñuy bàyyi xel. gis nañ taxawaay bi te gis nañ ñi nga xamante ne ni noonu la ñuy noosoo émission bi dañ naan leen rek cant ngërëm ñeen na leen waaye fekk ci mbir bu neexee nday jaay tey ca mbagg ya dañuy gërëm suñu PDG tonton Mansour Diagne di ko sant di ko gërëm ñaanal ko gudd fan ak wér-gu-yaram ba lépp lu mu mbébét yàlla mottalil ko ci lu kawe njortam maa ngi gërëm tamit sama borom kër bu ñaaw bi sama faaleen bi. di ko ñaanal gudd fan wér gi yaram yàlla ubbi ay xéewalam ndaxte kat feccub liir bi may wax ci tonton Mansour Diagne tamit ci laa koy wax ndax mënoon naa di commencé mu ne ma du fi eggi te bu boobaa damay dégg ndigal ndax ñun ay famille sëykat lañ dañuy sëy ba dee ndax ci dégg ndigal waaye tamit defu ko dafa maa bàyyi jox ma sama liberté totale
fu ma neex dem enregistré ku ma woo ma dem enregistré la du dëgg ki ne. dëgg la waaw mi ngi noonu mbokki auditeurs ak auditrices yi dig daje rek lañ leen jox ñu beneen émission yaa ngi réede waaye sama fulla laa nekk nii. macha allah tàggo bi am na solo noonee la ñu koy defee rek gërëmaat ku toogoon doon ñu bàyyi xel ñu ngi leen di gërëm di wax ne lu ci jub nag laawa buur bi la lu ci dëng ñun la bu fekkee ne wax nañ loo xam ne nit gis na ci boppam ñu ngi koy jégglu bu baax a baax di gërëmaat borom kër gi tonton Mansour ni nga ko waxee di ko ñaanal yàlla dolli ko sutura dolli ko teraanga bu baax waaye kullu technicien ba nga xam ne jàpp nga ci ba bile émission mën a yemb tamit ñu ngi leen di gërëm ku ci mel ne Baye Fallou Gumbala Lamine Ndiaye Serigne Saliou Diouf ñoom ñëpp gërëm nañ leen oustaz Moustapha Mbacke Diouf moom it ñu ngi koy gërëm bu baax di ko ñaanal suñu borom dolli ko xéewal dolli ko wërsëg dolli ko wér bu baax di ko wax ne suñu xel ak suñu xalaat yépp mi ngi ci moom dafa xaw a nekk ci yitte rek moo tax ñu gëj ko dégg ci bile émission waaye xam nga ne mooñ ci daan gunge kon moom ñu ngi koy gërëmaat bu baax tonton Mansour gërëmaat ko defal ko mention spéciale di wax ne nag defal nañ loon leen ci benn reportage bi dafa xaw a yéex rek moo tax mais waroon na dugg bu yàgg mais Baye Fall moo ñu doon signalé ne pareegul xam naa ne bu ñu tëjee ba pare rek dañu leen di bàyyi ak askan wi ñoom tamit ñu daal di wax seen gis-gis ci thème bi nga xam ne moom la ñu indi woon tey muy wor ak fecc kóllëre jërë ngeen jëf woy leen di ñu safoo ñu leen di sagoo Darmanko FM c'est la rajo leader ba altine ak jàmm incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi ziare bu baax ñeen waa Diourbel ak Darmanko TV ñu ngi leen di ziare bu baax man la Moussa Mbaye marché Ndoumbé Diop ki ne système métissa moo ma introsé tey dima laaj lan laa xam ci wor ak fecc kóllëre ñaar yooyu yëpp moom benn baaxul ci wor baaxul fecc kóllëre baaxul man maa ngi conseillé bépp doomu aadama boo xamante ni yaa ngi dund wor ba fexe suñ borom wàññi la nga bàyyi ko fecc kóllëre yi baaxul parce que kóllëre suñ borom da koy sàmm ba ëllëg yow ma am sax da koy laaj kon nag kenn ku ci nekk war nga mën a sàmm ñaar yooyu noonu daal koo ji defit nga bàyyi ku ko defut it nga bañ cee dugg kon nag ñu ngi ziare ñëpp waat di leen sant di leen gërëm bu baax asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw asalaamaaleykum soxna ki ne nuyu nañ la te di la ziar namm nañ la ci loolu nekk émission bi ngay def nag tey dafa rafet war ak fecc kóllëre ku ne xam na ne loolu toj na réew mi fi mu toll nii ñun ñi nga xamante ni yàgg nañu jëflanteeg ay nit ñun xam nañ ne kóllëre dafa am solo waaw ndax kóllëre ak wor loolu dafa doy waar ndax wor baaxul mais fecc kóllëre dara gënu ko garaaw xam nga ne man ak yow suñu xame bi dafa yàgg dara du ko yàq waaye nag li xew léegi ci jamono ci tolluwaay la mooy loolu dañu jàpp ne mooy doxal société bi waaye ay wor waratum réew de ku wor ren ba déwén mu jig la dañ la koo jéñ waaye du yow fecc kóllëre nag ku koy def da nga jàppatoon sa nit ndax la nga seq ak sa nit muy lu baax ci teraanga boo demee ba yàlla dab la jamono changé jamono soppeeku nga nekk millionnaire wala nga nekk milliardaire wala nga amul mbooloo nga daal di ne man kat ñi ma xamoon dootu ma leen xam loolu ku ne xam na ne yàlla bëgg ko ay wor la te as gor du wor loolu war sa bopp nag foofu lay déparé xam sa nit ñëw ne xamatuma ko te loo xamante ni bëggu ko loo ko def ay waay bu ko def jamono fi mu toll nii jamono soppeeku ne soxna ki ne jamono changé na léegi dem nañ ba ci diggante biir kër yi ci la war gi commencé yor naa oto yor naa étage kenn dootu la wax dëgg amatoo kilifa te ku amul kilifa dina doon sa kilifa sa ndey ak sa baay xamalatuñ la dara war nga leen ndax ñoo la juddule kon nag soxna ki ne dama ne doxalal émission bi am na solo wor ak fecc kóllëre ku ko def ren ba déwén mu jig la ndax nga sa bopp àdduna amul solo nañ rafetal soxna ki ne waxtaan wi xajut ci émission bi bu ñëwoon plateau jàkkaarloo ci lay gën a rafet ndax liñ ci xam bari na ndax ñun ay gor lañ yoo xamante ni kuñ ko ma séqal jàpp nañ la te duñ jàpp di bàyyi ndax ñun duñ jàppe nit ci teraanga duñ jàppe nit ci ak taar duñ jàppe nit ci juddu ñun li ñu jàppe ci nit mooy nga nekk jullit comme ñun xamanteeg ñun bëgganteeg ñun miin ñu jox ñu sa bopp fu ñu la gis rek la naw la ndax ab jullit noonu lay def looloo waral Serigne Touba ak maam Cheikh Rafal fecc kóllëre amu fa looloo waral Mbaye Gueye Faye ak Youssou Ndour fecc kóllëre amu fa looloo waral Nikiza ak Ndiaye Sène fecc kóllëre amu fa waaw ndax nag lu yàgg dëgg la te kenn du war sa moromum jullit ndax ki la bëgg jox la xolam kooku boo ko waree nag mën naa métti ci moom de ndax lu dagg lu ne morom ma lay wuti soxna ki ne
jërëjëf ci seetaan bi nga seetaan suñu vidéo waaye ñoo ngi lay ñaan yow mi seetaan vidéo bi te abonné boo ci canal bi gis nga fii ñu def Darmanko bi soo ko cliquer da ngay abonné soo abonné ba pare fii ci suuf Darmanko bi soo xoolee vidéo bii nii soo ko cliquer dina la yóbbu suñu yeneen vidéo yi nga xam ne def nañ ko te seetaan na ko te yëpp yu am ay njariñ la ñoo ngi leen di ñaan ngeen seetaan vidéo yi ci des jërë ngeen jëf